asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu sant leen gërëm leen yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info dellu siwaat nañ ak beneenub xibaar jëm ci Bouba Ndour nag démb gannaaw ba ñu doon def émission bi di jàkkaarloo moom nag daal dinay profité ci occasion boobule ngir setal deru magam bi di Youssou Ndour nga xamante ne ci semaine bi yëpp nag ñëpp a ngi ko doon ŋawte ci réseaux sociaux yi ak internet bi jëm ci feebaru Djibril Dieye bu Automag doon liggéeyee foofee ca TFM te ñaari at a ngi nii mu daal di tëdd feebar loolee nag waraloon ba ñu daal di génn ci réseaux sociaux yi di ko ketal ngir mën kaa daal di dimbali ci feebaram boobule loolu waraloon nag ay tiktokeur yu bëri ku ci mel ni Kaliphone Sall ak yeneen i influenceur génnoon yëkkati seen kàddu di xamle ne Djibril Dieye moomule lan la waa TFM di xaar ci ñoom maanaam daal di koy dimbali wala sax ñu daal di koy évacuer fële ca France ngir mu mën a daal di faju ji mbir moomu nag daal di nay tax ba kile di Bouba Ndour daal di yëkkati ay kàddoom di xamle ne fii ci réew bu Sénégal réew boo xamante ne Youssou Ndour daf fee daal di dëkk dañ kaa war a wormaal ndax kile di Youssou Ndour ab kilifa bu mag la ndax alal bi nga xamante ne nag daal dina koy am bu ko neexoon mu daal di koy jëndee ay suuf wala sax ay oto waaye moom nag alal jooju yëpp daf ka daal di indiwaat ci réew mi investir ko fii ci réew mi ngir mën a liggéeyloo ay sénégalais fii ci réew mi loolu nag war naa daal di tax ba ñu daal di koy tatagal moom Bouba Ndour nag ma ngay xamle ni kile di Djibril Dieye ñaari at a ngi nii mu daal di tëdd feebar waaye weer bu jot nag dinañ ko yónnee ab salaire am bu feebaree ñu yóbbu ko hôpital daal di koy faj teg ci jëndal ko ay garabam. moom Bouba Ndour nag yemul foofu ndax ma ngay xamle ne moom ak Youssou Ndour sax daal dinañuy ànd dem seeti kile di Djibril Dieye ba foofee ca këram ngir xool naka la yaramam daal di def. waaye nag ma ngay wax sénégalais yi lépp loo xamante ne wóoru leen ñu bañ cee daal di wax rawatina di yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne teggi newul di ko teg ci kile di Youssou Ndour ndax moom nag rakku Youssou Ndour la waaye Youssou Ndour ñëpp xam nañ ne nit ku baax la nit koo xamante ne nag lu mu am daal dina koy partager ak sénégalais yi mu nekk nag loo xamante ne am na solo daal di ndax ñu daal di ci indi ay leeral ndax ñëpp a ngi ci doon laajte lan la waa TFM di xaar ci kile di Djibril Dieye